الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi noo ngi delluwaat di sant sunu borom subhanahu wa taala moom moomu nga xam ne ci dogalam ci sañ-sañam ci la ñu fekkeewaat yowmul jumua di bés boo xam ne mooy bés bi gën ci bés yi jant di fenk. yonent bi alayhi salaatu salaam ne waxtoo ngi ci woo xam ne lu ci jaam bi ñaan ci lu baax dëppoog waxtu woowee sunu borom nangu ko. yàlla na waxtu woowee tolloog waxtu wi ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan mu defal ñu ragal yàlla mu defal ñu hidaaya teg ñu ci yoonam wu jub moom borom bi subhanahu wa taala wa ma dalika ala allahi bi aziz. di ñaanal di julli di sëlmal ci yonentam boobu mu yónni woon ngir yërmande yónni ko ngir mu gindi nit ñi teg leen ci yoonam wu jub mooy moom borom bi. waaye di ñaanal sahabatul kiram yi àndoon ak moom joxe seen lépp ngir njub googu wee di taxaw. di ñaanal it képp koo xam ne yaa ngi jéem a teg sa tànk fa ñooña tegoon seen tànk ba ila yawmi diin. ginnaaw loolu ñoo ngi leen di fàttali ndénkaaneel sunu borom ci ñun ñii ak ñi ñu jiitu woon ak ñi ñëw yépp benn ndénkaane bi la mooy ragal yàlla. moom la borom bi dénk mbooleem jaamam yi te it moom rek la wax ne moom la ñuy ràññeekoo fa moom la ñuy gënantee fa moom. inna akramakum indallahi atqaakum. kon ñu ngi leen di fàttali dénkaane loolu yàlla na ko borom bi defal subhanahu wa taala. mu mel ni nag sunu xoolee diinal islam ci shari'am ju tedd ji nga xam ne andil nañu ko la mu woo mboolem nit mboolem jullit ñi lam leen woo mooy luy bennale seen kat mooy lu leen di mbokkale mooy luy lënkale xol yi waaye mooy lii nga xam ne day tax cofeel ak bëggante am ci diggante yi. lépp loo xam ne dana gàllankoor loola sunu delloo ci sariya dañuy gis ne islam tere na ko teg ci ay daan. kon li ñuy tuddee silatu rahim muy jokku mbokk dafa am wàccuwaay lool ci diinal islam waaye li ñuy tuddee alqatia te mooy dog mbokk loole dafa am daan yu bëree bëri yu ci sunu borom teg yu bëree bëri yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko. kon jokku mbokk yi wàccuwaay bu rëy a rëy la am ci lislaam. dog mbokk danger bu rëy a rëy la comme ni ko alquran jàngale ak ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. moo tax nga gis aaya boobu ñu tàmbalee suñu borom di wax ne yéen nit ñi yaa ayyuhan naas ragal leen seen borom mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan ngeen jógee ci kenn kullukum min aadam wa aadama min turaab. ñun ñëpp abuna aadama suñ baay mooy aadama moomu suñ borom mi ngi ko bind ci suuf. moo tax yonent bi daan na wax ne kenn ci yéen gënul kenn ndax yéen a bokk lépp ki gën ci yéen daal mooy ki gën a appliqué li yàlla bëgg. amul askan amul alal amul dayoo bu nit di ràññeeku fa yàlla lu dul ne rek mooy ki gën a fonk ndigali yàlla yi mooy ki gën a fonk di mooy tere borom bi subhanahu wa taala. ndax li koy firndeel mooy kulluna min aadam ñun ñi ñëpp ak kum mën a doon di doomu aadama ñi ngi jógee ci sunu baay aadama wa aadama nag min turaab aadama moom suñu borom mi ngi ko bind ci suuf. kon mbokk lañ depuis sunu maam aadama subhanahu sallallahu alayhi wa sallam sunu borom jox ñu diinal islam wax ne yéen ñi bokk gëm yàlla yépp ay mbokk ngeen. innamal muminuuna ixwatun noonu la ko alquran waxee ci langue arabe. loolu xasr la maanaam suñ ne innama lañ ciy teg loola képp la mooy kon yéen ñi bokk gëm yàlla yéen rek yéen ay mbokk doonu leen lenn lu dul ay mbokk. waaye lim ci teg moo tax ñu andi tomb bi tey ngir waxtaane ko mooy fa aslihu loolu amru la ndigal la lu jógee ci borom bi jëm ci yow mooy ne na ngeen fexe ba mbokk googu di rafet. kon loolu devoir la ci kenn ku ne ci ñun muy liggéey luy rafetal ak mbokk di moytu luy dog ak mbokk. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne
ajjana moom kuy dog mbokk du fa dugg laa yadxulul jannata qaatiun mooy dog mbokk képp kuy dog mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doo dugg ajjana mbokk googu nag alquran définir na ko bi sunu borom waxee lim bëgg ci ñun te mooy ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun moo tax mu ne waabudullaha yéen li tax ma bàyyi leen ci kaw suuf mooy ngeen jaamu ma kon jaamu leen seen borom wala tushrikoo bihi shay'an bu leen ko bokkaaleeg dara lam ci teg fa la mbokk tàmbalee mu ne wabil walidayni ihsaana rafetalal jëm ci sa ñaari wayjur mooy mbokk mi la gën a jege ci mbokk yi mooy ñaari wayjur am na benn saxaabi bu mos a ñëw ci yonent bi na ko ya rasulallah man axaqu nnaasi bi xusni saxaabati ana kan moo gën a yeeyoo sama rafetal samay jëf jëm ci moom ci nit ñi yonent bi ne ko ummuka sa yaay saxaabi bi ne ko summa man ya rasulallah ak kan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ummuka sa yaay saxaabi bi bamtuwaat question bi ne ko summa man ya rasulallah yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ummuka ci troisième fois bi saxaabi bi bamtuwaat question bi ne ko summa man ya rasulallah yonent bi door ko wax abuka sa baay même bu continué woon question bi noonu la koy wax ni mbokk yi jege ak jege ndax al aqrabu awla mu ne kon gis nga ki gën a jege ci yow ci mbokk mooy yaay ndeke borom xam-xam yi ne nañ boobu yonent bi xel mi ngi daj aya alquran bi wax ne xamalathu ummuhu kërhan wa wadaathu kërhan wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran boobu première ummuka gi mi ngi daj coono ëmb la xelu yonent bi doon daj te aaya bi tudd ko deuxième ummuka gi mi ngi daj xel ma coono wasin troisième ummuka gi mi ngi daj coono toppatoo ak boot ak nampal ak defar moo tax ummuka summa abuka kon ñoo la gën a jege ci mbokk yi alquran digal ñu rafetal jëm ci mbokk yooyu ginnaaw bum ñu digalee ñu wéetal borom bi moom subhanahu wa taala ñu seetlu nag ne bari na diggante yoo xam ne au lieu almahabba di fa ne muy cofeel almawadda muy mbëggeel rahma yërmande waaye ay noonoo la ñuy gis léegi ci diggante mbokk yi ñi gën a jege wante ci deret ñi gën a jege wante ci diine di bañante wala boog di def loo xam ne day jur ak daggante loolu nag mbokk yi ay hadis a ngi nii yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax di alerter képp koo xam ne mi ngi ci yow waaye am hadis yoo xam ne moo ko wax di la xemmemloo di la jox motivation pour nga gën a rafetal jëm ci bopp am na hadis bu mu wax ne képp koo xam ne bëgg nga sunu borom yokk sa wërsëg yokk sax sa dund say fan sax mu yokk ko ne del jokk mbokk képp koo xam ne bëgg nga sunu borom yokk sa wërsëg yokk sax say fan nee na del jokk mbokk loolu motivation la yaakaar naa kon lu jar a bàyyi xel la ndax mbokk yi nga am ñi la gën a jege ngay dëkk ak ñoom mu leer na leen ne li nga yéene sa bopp nga leen yéene lépp lu la yàlla séddi it mën nga koo séddoo ak ñoom mbokk yooyu duñ deñ di am cofeel ci yow duñ deñ di la ñaanal sunu borom di la gën a defal xéewal moo tax jokk mbokk ci mboolem ni ko lislaam diglee dafa am solo yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd na ay façon yu bari yoo xam ne nit ki mën na koo jokkee mbokk taseeg nit wane say bañ yuy wane ne sopp nga ko daal ne ko asalaamu aleyk loolu dara gënu koo rëy ci jokk mbokk li ngay romb sax ci kaw yoon wi mu leer na la yow gis nga ko waaye keneen mën na koo bañ a gis te bu ci jaaree gaañu nga sëgg for ko toxal ko ngir mu bañ a gaañu loolu bokk na ci jokk mbokk wax ju rafet nit ki ñëw laaj la ko tontu ko tontin wu rafet donte yaa ngi ciy xat-xat loolu bokk na ci jokk mbokk moo tax même ki ñëw taxaw ci sa buntu cantine wala sa buntu néeg di laaj di yalwaan même boo ko mënta jox wax ko wax ju rafet ndax al kalimatu tayiba sadaqa araayta allazi yukazibu bi diin alquran fa dalika allazi yadamu al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahuun yàlla nu yàlla musal ci ñooñu alquran moo wax ne ko xanaa gisoo kooku nga xam ne daa weddi bés penc ba tax li may santaane du ko def mooy kan yeneen bi ne ko mooy kan yaa rabbi mu ne ko suñ borom sax seexlu naa tudd tur wa ay mandarga rek lay joxe ci moom mu ne ko mooy ki nga xam ne aji ñàkk ji nga xam ne taxaw na ci buntu këram di ko laaj
da koy biti loxo da koy dumooyu da koy gëdd jógal fi waay sonnal nga ma fa dalika allati yad'u al yatim wala yaxuddu ala taami al miskin di ko yàlla sedd ci alal du ci jox way ñàkk kooku lum julli bokk na ci way ngistal yi fa waylun lil musallin kon booy julli te defut effet ci yow ba nga baax ci mbindeefi yàlla yi julli amut solo ci yow ndax alxalqu iyaalullah yàlla njabootam gi mooy jaamam yi ki gën ci jaami yàlla yi mooy ki gën ci njabootuk borom bi subhanahu wa taala ku la gën ci njabootuk yàlla moo la gën fa borom subhanahu wa taala ndax yàlla mënoo ko defal lu ko saf lu dul nga jaaree ko ci jaam yi allahu huwa samad qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kon lépp loo koy defal moom fekk na soxla wu ko kon lim soxla rek mooy nga baax ci jaamam yi pourtant yonent bi wax na hadis ne yowmal xiyaamatil akbar dana am ku ñëw ci jaam bi ne ko sunu borom mooy wax ci sama làmmiñ di wax ak yow ne borom bi nee na feebaroon na addina te seeti woo ko jaam bi ne ko kooku xayyun laa yamuut kooku mooy ki nga xam ne day dund te du faat kooku nu muy feebaree mu ne ko sa parce que sa mbokk sàngam yéen a dëkkoon feebaroon na te seeti woo ko te soo ko seeti woon fekk fa sa borom daa mel ni sa borom nga seeti kon loolu nu mu rafetee ci mbokk nit am jafe-jafe nga ñëw taxaw ci buntam nayu ko salaamu aleyk gis nga baat bi li muy teg yàlla na jàmm nekk ci yow moom it mu ne wa aleyka salaam yàlla na jàmm nekk ci yow loola bu ko làmmiñ waxee xol gëm ko cër yi jëfe ko loola du jur lu dul mbaax du jur lu dul yërmande ci suñu diggante mbokk yi moo tax lislaam mbokk ko ñor ak nit ci diggante yi moo ñor lislaam moo tax suñu borom ne lu tax ma feebar te seeti woo ma yeneen bi nee na jibril ci mujjug waxyu daan na ñëw di ma dénk mbokk di ma dénk mbokk di ma dénk mbokk ba ma yaakaar ne aaya dina wàcc ne mbokk dina doon yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax jibril dénk na ma ko ba ma yaakaar ne sunu borom dana jox jibril aaya buy wax ne mbokk dina doon nit kon mbokk yi dafa am solo moo tax yonent bi wax ci hadis yu baree wax na ne diggante yi leen yàlla boole muy geñoo ngeen bokk nit ki ak geñoo bokk nit ki ak diine bokk nit ki ak dëkk nee na li leen yàlla may ci loolu da leen ci jokk seen mbokk taallamu min ansaabikum ma tasiluna bihi arhamakum fa inna sillata arrahimi mahabbatun fil ahli jokk mbokk day yokk cofeel ci diggante ñi bokk dëkk bokk kër nit koy jokk ahsin ila naasi rek tastabit qulubahum loolu la arab bi wax rafetal jëm ci nit ki rek am cofeelam fa taalama staabada al insana ihsaanu ndax nit ki rafetal jëm ci keneen ki kooku du dañ di ko sopp mukk wallahi la ilaha illa moo tax ci biir arkaanul islam sax sunu borom farataal ci ñi am alal ñuy génne seeni alal di jox ñu ñàkk ndax day yokk cofeel ndax boo génne azaka jox ko nit ki li wajhillahi taala al karim fu mu wéetee ñaanal la sa alal jooju yokk loola tax jokk mbokk am solo yonent bi alayhi salaatu salaam wax na beneen xadis ne laysa alwaasilu bil mukaafi walakin alwaasilu allazi ida qutiat rahimuhu wasalaha jokk mbokk dëgg-dëgg bokkul ci di fayantoo nit ki defal la dara rek nga delloo ko waaye nee na jokk mbokk dëgg-dëgg mooy ku la dog sax yow nga jokk ko yow sil man qataak loolu nag mooy noblesse dëgg nag ci nit mu leer na la kii dalaa dog yow nga def jokk ko yow wan ko ak cofeel wan ko ak mbëggeel wax nañ ne yenent bi dëkkoon na koo xam ne kooku wane woon na mbañeel ci yenent bi ba ñëpp xam ne kii dafa bañ yenent bi salawatullahi wa salaamu alayhi kooku benn bés mu feebar yenent bi dem seeti ko yóbbuwaale li ñuy yóbbuwaaleel ko feebar bi mu demee nayoo kooku kan la mu ne ko man la Muhammad dafa ne bëreet jóg toog ne ko loo fi wut mu ne ko la ma daan gis samaw yoon muy ay ñaawteef yam daan gis la gisul fan yi ma laajte ana ki ko fi daan teg ñu ne ma dafa tawat moo tax ma ñëw di la seet si di la ñaanal nga wér ko ko jóg toog ne ko laa ilaha illa allah anta fi'lan rasulullah dëgg-dëgg kon li tax yàlla tànn la yónni la mooy ak baax ndax gis nga ko kooku dafa mujj sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mujj bëgg yonent bi moo tax rafetalal jëm ci nit rek kooka sopp la te cofeel googu nag mooy tax ñu xam ne baax nga mënoo wane ak mbaax mukk te jaami yàlla yi xamuñu ko moo tax lu nit di incarné na ko wane ci jaami yàlla subhanahu wa taala am na ko mos a ñëw ci yonent bi ne ko ya rasulallah man dama am ay mbokk yoo xam ne dama leen di jokk waaye ñoom dañ may dog damay rafetal jëm ci ñoom ñu may delloo wax ju ñaaw
nee na damaa am yërmande ci ñoom waaye dafa mel ni xamuñu ko loo may digal yaa rasulallah yenent bi ne bu fekkee ne li nga wax noonu la demee dafa mel ni ñoom seytaane moo ne seen xol yi di muucu seen yëg-yëg moo tax ñu mel noona yow nag dafa mel ni ak mbaaxane sa biir di la suuxat continuer ci li ngay def doo dañ mukk di gis li nga leen di rawee doo dañ mukk di gis li nga leen di rawee la ilaha illallah continuer di def lu baax ci nit ñi doo dañ mukk di gis li nga leen di rawee bu fekkee ñoom lu bon lañ lay delloo moo tax mbokk yi mbokk dafa am solo alquran a ngi nii fa hal asaytum ndax da ngeen a njort in tawallaytum bu ngeen wanee ginnaaw dugg ci addina bi ci biir kër yi an tufsido fil ardi ngeen di yàq wa tuqatti'u arhamakum ngeen di dog diggante yi ulaika allazina la'anahumullah ñooñu merum yàlla ak rëbbug yàlla mi ngi seen kaw fa asammahum parce que seen nopp yi dëgg mënatu caa dugg fa ama absaarahum seeni bët mënatu la gis lu baax dal na yàlla musal ci loolu kon mbokk dañ koy jokk mbokk dañ koy fonk kon nit ki ndeke buy dagg mbokk suñ borom moo gumbal bëtam yi mënatu la gis lu baax nit buy dog mbokk xolam ba moo tëx ci mbon moo tax mënatu la am yërmande ci nit ñi yàlla nu yàlla musal loolu sunu borom moo ko wax subhanahu wa taala am na beneen xadis foofu la ñuy daanelee mbokk yi nee na keroog sunu borom moo koy wax yeneen bi ne ko bi ma bindee rahim muy mbokk dafa ñëw toog ci kanam yàlla waxin la daal di jël ay loxoom moom mbokk teg ko ci ñaari tànki sunu borom waxin la daal di ne ko ni ma toogee nii day maqaamul aaizi bika damay muslu ci yow nga yebal ma fuñ may daggee nga yebal ma ci ñoo xam ne dañ may sàggane sunu borom ne ko xanaa bëggoo ma defal la dara yow mbokk mu ne ko lan mu ne ko man wasalik képp ku la jokk man borom bi ma jokk ko képp ku la dog ma dog ko loolu la yàlla may mbokk fi toll ak bokkoo képp kuy doon mbokk borom bi dog na la képp kuy jokk mbokk borom bi jokk na la mbokk mi xoolal ñuy jokk mbokk rek di joxe te yàlla tax xoolal la ñuy am yonent bi nee na saa yoo xëyee taxaw sa buntu nekk bëgg a génn xëy ñaari malak ñi ngi taxaw kenn ki droite kenn ki gauche ki taxaw droite mooy wax yabna aadama anfiq yunfaq alayk allahumma aati munfiqan xalafan kii daal li nga ko jox nii su ci joxee fulal ko yow yàlla keneen ki taxaw gauche ne allahumma aati mumsikan talafan kii daal li nga ko jox su ci bañee joxe alak ko ci maanaam na sànq na ko fajoo bu fekkee boutique la yor na lakk ngeen jéggal ma ci waxin bi waaye misaal la rek ñaata nit nga gis ñuy dajale bañ a joxe dañuy mujj di ko fajoo rek wala di dajale bañ a joxe loola mujj tàkk rek parce que li ñu yor moomuñu ko yàlla ko moom mbokk mi ana ko yor ana fii ku fi moom li nga yor amul ci ñun yàlla moom lépp ñun ñëpp ñoo bokk nu ñëwee addina ñun ñëpp ñoo yem nu ñëwee addina li fi am yëpp fii lañ ko fàggoo yàlla it nag ci fàgguteef boobu moom mooy kiy joxe mooy jox kii xañ kii lu bari kii lu tuuti ngir ñu mën a dimbalante kon nañu bàyyi xel ci loolu alladina yanquduuna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'uuna ma amara allahu bihi an yusala fa ulaika humul xaasirun waaw sunu borom nee na ñi nga xam ne dañuy fecc kóll rek yàlla boobu nga xam ne signé woon nañ ko ci jokk mbokk ginnaaw buñ ko fasanteeg borom bi lépp lu yàlla digle woon nañ ko jokk ñu koy dog di dox ci suuf si di yàq mbokk suñ borom nee na ñooñu booy wër ñu perte ñi jàppal ñooñu ñooy way perte yàlla na yàlla musal ci dagg mbokk defar mbokk sax li fen di danger ngeen déggal ma ci kàddu gi dagan na ci kuy defar mbokk te fen mooy li gën a bon ci jikko yi nit di jikko yeneen bi toog na benn bés am benn waay bu ñëw ne ko yaa rasulallah awa yakunul mu'minu baxilan ndax jullit dina nay mu ne ko bu sàgganee kay nay mu ne ko awa yakunul mu'minu jabbaana ndax jullit dina ragal mu ne ko bu sàgganee it ragal mu ne ko awa yakunul mu'minu kazzaban ndax jullit dina fen ñu ne boobu yeneen bi ñaari question yi njëkk yi mi ngi toog sowandiku nii ci loxo bi troisième question bi ko waa ji posé dafa jóg toog ba dëgër xool waa ji ba mu xool ko mu ne ko laa al mu'minu laa yakzib jullit du fen la ilaha illallah fen mooy li gën a garaaw mbokk yi te nag dagan na ci kuy defar diggante li muy garaaw dagan na nga ñëw ci xaadim ne ko pourtant yow kii ngay dog di dem pourtant
démb rek maa ngi toog moom mais lu baax rek la wax ci yow dem ci keneen ki ne ko xaadim de yàlla xam ne ne jubóog yow rek la bëgg fexe bañ juboo fekk sax loola amul waaye yow sa yéene rek mooy ñu delloo waat mooy ñun ñu delloo waat yàlla nu yàlla dimbale ci loolu ne ya sun yonent bi nee na yéen ñaar ñi su ngeen xuloowee tey julli gii ngeen di julli yàlla du ko nangu fekk jubóowu leen su ajoo bay waaje yegg suñu borom day wax malaaka yi teel leen ma ko foofu bañ juboo ñoom ñaar fekk jubóowuñ du ma nangu seeni jëf kon xam nga ne xuloo baaxut ay mbokk dañuy bëggante gis nga ni ngeen dendee li ko waral mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah loola tax tey ngeen nekk ay mbokk nit ki mën nga ne bokk mën nga bokk ak moom ndey ak baay te du ngeen donnante ndax bokku leen diine waaye mën naa doon kii nga doon kee ngeen di donnante parce que diine leen boole diine moo neex bu fekkee sant nañ diine dëgg bu ñuy julli ni suñ mbokk yi di laalante noonu la suñ xol yi war a bëggante dégg nga wax ci moo tax bu ñuy julli dañuy bëgg ngeen di laalante pourtant yéen a bokk boutique yéen a bokk marché bi kii tey boo évaluer boutique am mat na 3 millions 4 millions mun na am kii la fa nekk yëpp mat 15 000 waaye bu ngeen di julli yéen ay dend ngeen yëg ne ay mbokk ngeen di dimbalante loola day mooy objectifu jaamu yàlla mooy objectifu julli yi ñuy def mooy objectifu jàng alquran ak xasida ak wird mooy mbaax daal ci waxtu jeex mooy mbaax ku melu nii nag eboo nga seetaat sa bopp te xool ni ngay jaamoo yàlla ndax def na effet wala déet aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم واجعل قلوبنا على التوالد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نصير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين